mooy juróom-benneelu xalifa Serigne Touba. mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonné bësal feles bi ba noppee notification nga def ko tout jërëjëf. Serigne Mouhamadou Lamine Bara ñu gën koo xam ci Serigne Bara Falilou ganeem àdduna mi ngi gane àdduna ci Ndindi ci atum 1921 ay waajuram Cheikh Mouhamadul Fadilou Mbacké ak soxna Xari Sall am njàngam moom Serigne Bara Falilou Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko dalal am njàngam ginnaaw bi ñu jox ko Serigne Mor Sañe mu jàngal ko ba mu sori ci atum 1928 la ko Serigne Bara moom Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ ko tuddee mu jël ko yóbbu ko ci ku ñuy wax Serigne Modou Amar mu àggaleel ko alxuraan ji ginnaaw loolu Serigne Bara daal di génn àdduna mu del si wàcc ci waajuram Cheikh Mouhamadul Fadal mu yebal ko jaamal mu jàng fa xam-xam ca ku ñuy wax Serigne Jaamal Cissé bokk na ci lii wane xam-xamam bu yaatu lu mu jàngoon da ko daan mokkal Serigne Sidi Mokhtar Ka nee na toog na muy tari maqaama alxariri ne ko lii dama ko mokkaloon bi may jàng xel mi neexoon lool daan na wax ay làkk yu bari te wuute arabe français anglais ak yu ni mel nekkoon nit ku mën a takk dawul fàtte Serigne Bara nekkoon ku bëgg Serigne Fallou te déggaloon ko lu mu am jox ko lu mu am tudde ko ba tudde na ko ci njabootam ab lim muy lim bu bari tabarkalla fonkoon ay magam Serigne Modou mi magam noonu la ko bëggee woon topp ko dawul juyoo ak moom ci dara dawul xëccoo ak moom dara bàyyee ko boppam bam jeex tàkk Serigne Modou daan na wax naan kenn rek laa xam ci ku ma gën a bëgg Serigne Fallou mooy Serigne Bara ak xilaafaam moom Serigne Bara Mbacké muy sët bi njëkk a wuutu Serigne Touba Cheikhul Khadim ci jamono ji nit ñi meenoon lool doomi Serigne Touba Serigne Bara ñëw ca yar ba ak jikko ju rafet ja bu mën a xajoo ga ak mën a yaatal ga ak ubbiku ga xam ne fi mu nekk dug moomeel waaye ab liggéey la bu ñëpp bokk du yëfi kenn mu dox doxin woowu ba jaar fu kenn foogul liggéey fi liggéey boo xam ne toogaayu juróom fukki at lay niru ay jëfam Touba liggéey na fi liggéey bu yaatu pàcc yi wër kër njabootu Serigne Touba yëpp defar na ko def fa ay yoon fu ndox manki mu yóbbu fa ba ci biir dëkk bi sax ñu bari ci ak nekkam lañ am kër soxla soo ko wax bu dee lu ñu mën a joxe mu joxe ko bu dee lu ñu war a lijjanti mu lijjanti ko andiwaat ñu bari ci yoon wi jox leen seen wàccuwaay nos dëkk bi ku ne mu am lum la jox ci dëkk bi ngir nosin wi ak doxin wi lépp rafet màggal gi mu yaatal ko bitim réew ak fépp ak biir réew mi ak waxtaan wi am solo ngir tisaare wootab Serigne Touba bi mu nekkoon ku bëgg benn jullit yi dem seeti ay mbokki diineem yu bari daan leen nemmiku Serigne Bara Falilou nekkoon nit ku woyof lool dawul xeeb kenn nekkoon nit ku neex a jot di wax ak ñëpp di diglu ñëpp ba mu nekkagul xalifa ak bi mu nekkee xalifa moom daraam soppikuwul ñamu daan seeti lay seeti ñamu xamoon beddiwu leen di tuddi doom di dem sarax di seeti ku tawat màggal yëpp la daan dem moom deful woon yëfu kër waaye yëfi ñëpp la ko defoon bëgg ay rakkam def leen ni boppam dëddu woon àdduna lool mën a jaamu yàlla fonk julli moom bokk na ci ñi ëpp luñ julli jumaay Tuuba ak lu metti ci moom mu nekk xaritub ñëpp Serigne Bara Falilou nekkoon koo xam ne ku daan jàppale ndaw ñi la di leen taxawu ci seenum njàng ak seeni liggéey Serigne Bara amoon na gëm-gëmu jiital ndaw ñi ci lépp xam ne ñooy yaakaari ëllëg yi mu teel leen a jiital mu nekkoon nit ku mën a jaamu yàlla dawul nelaw guddi wérd ak deeyaale ak boroomam moom la daan fanaane digganteem ak nitu nguur yi moom Serigne Bara Mbacké Falilou Serigne Bara daan na jëflante ak nitu nguur yi ci jëflante bu rafet te lépp li ko laloon mooy jottali leen lépp luy njëriñal nit ñi teewul nag moom daa mos a gëm ne fii lépp lu fi nekk rek taalibe Serigne Touba yi ñoo ko fiy def loo fi gis ñoom la moom loolu yi la daan wax kon mësul sàkku ci ñoom dara lu dul ne loola daa nekk njëriñal nit ñi niti nguur yi itam yëbuñu ko woon ngir dëggoom ga ak pas-pas bu dëgër ba mu ama woon ak fulla ji nga xam ne moo nekkoon ci moom Serigne Bara ak aji Màkka Serigne Bara dem na Màkka lu ëpp ñeent fukki yoon yóbbu na fa itam ay nit yu dul jeex at mu nekk daan na yóbbu nit ñu bari Serigne Bara yoroon jikkooy Serigne Fallou nekkoon nit ku woyof te bari njariñ daan dimbale ñëpp nit ku ubbiku ku baax te bari woon jàmm tabe lool am xorom lool yéene ci kawe Pastef bi ak taalibe gi foo ko takk wees na ko Serigne Bara Falilou mi ngi fi bàyyikoo ci atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak benn fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rajab yàlla nanu ko yàlla fayal moom Serigne Bara Falilou ci barkeb Seexul Xadiim booy leen di abonné wu ci compte bi ngir yokk ko doole dig daje beneen yoon ci beneen histoire ak beneen jàmbaar incha allah